Sénégal 221 TV officiel ñu ngi car baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy faral di defee rek tey ñu ngi fii ci Daaru Kër Mor Khorodia fekk fi nag ki nga xam ne moo di sang Cheikh Diagne mu fas yéene daal di siyaare ki nga xam ne moo di sangam ànd ak mbooloo mu bari ku nekk xam na ne tey la 28 mars nekk ziaru Daaru Kër Mor Khorodia kon balaa loolu rek damay ànd ak sama caméraman daal di def quelques messages avant ñu jël discours bi nga xamante ni moo di discours sang Cheikh Diagne aywa Demba ñu dem ni leen ko waxee léegi rek ñu ngi nii ànd ak ki nga xam ne moo di sang Cheikh Moussa Diagne ngir lan ngir daal di dem di nuyu ki nga xam ne moo di sangam mooy bu ko defee rek Demba téeméer jël quelques messages ba xam kilifa gi maa ngi lay ziar. ñu ngi lay nuyu ziar baax naka yi tey sant yàlla baax waaw comme tey ñu gis mbooloo mu bari mi ki nga xam ne moo di sang Cheikh Moussa Diagne di dugg maanaam fi nga xam ne moo di Daaru Kër Mor Khorodia comme nu nga koy defee tey maanaam loo ñu mën a wax tey ci dugg bi waaw dugg si bi day dafay féddali kollëre rek li nga xamante ni moom la àndee woon ak sangam di Cheikh Moussa Seye ñam borom daaru def ci moom li gën ci moom li nga xamante ni moom la jaam bi waroo digganteem ak boromam kon moo tax saa su ne dugg si bi faw muy mel nii ngir lan yëg li nga xamante ne moom la Cheikh Moussa Seye def ci ñun kon loolu rek dañuy ñëw feeñal si seedewaat ko te dëggal ko te xam ne nii rek moo ci suñu njëriñ barke maam Seera Fall Lambo jërë ngeen jëfandikoo. aywa kon jërëjëf comme ni nga ko waxee noonu la mbooloo mi nag foo ko natt rek weesu na ko ki nga xam ne moo di sang Cheikh Moussa Diagne moo nekk doon dugg fi nga xam ne moo di Daaru Kër Mor Khorodia kon bu ko defee rek ma joxe quelques messages kilifa gi maa ngi lay ziar. maagal nañ yaa ngi am jàmm en fait kon tey ñu gis ki nga xam ne mooy sang Cheikh Moussa Diagne ànd ak mbooloo mu bari mi comme ni nga ko defee chaque année ku nekk xam ne sang bi saa buy dugg Daaru Kër Mor Khorodia rek maanaam force lay duggee taalibe yi koo si gis rek da ngay xam ne kii li muy def hubbul yaqin la tey maanaam mbooloo mi nga gis ak sang Cheikh Moussa Diagne moo dem nuyu ji ki nga xam ne moo di sangam lan nga ciy wax. balaa dara damay sant sang Cheikh Moussa Diagne dama borom daaru parce que soo gisee lii yëpp moom moo ko waral te li mu ko waralee mooy xam nga lu leer moom dëgg du romb nopp te moom daf ñoo jox dëgg daf ñoo teg ci leer laa ilaaha illallaah mi nga xam ne moom la Serigne Touba tegoon ci suñ jëwriñ gu mag yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo tax ñun ñëpp topp ci ginnaawam te duñ ci taw saala yaay nder parce que ñoom foofu nañu teg ci dëgg te dëgg moom xare la ku ci nekk ñu dingal la wala ñu wax la loo xam ni benn instant waru naag loolu waaye ñun nag sang Cheikh ci dëgg la ñu teg ci dëgg jooju nañuy daw moom moo tax ñun ànd ak moom nii di wëy ca kaw ca kanam jërëjëf sang Cheikh aywa jërëjëf loolu moo tax ñu ànd ak moom nii di wéy di dem ci kanam kon bu ko defee rek sama caméraman Demba Thioune nga daal di ma suivre rek ma jéem a xool Demba bàyyil ma jël yaay Fall yaay xool bàyyi ma xool soxna si salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa ngi am jàmm. tey ñu gis la ngeen nekk fii ci di dem di siyaar seen sang ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Diagne. tey lan nga yëg lan nga ma si mën a wax. lan moo si wax mooy di ko sant di ko gërëmee waaw di ko jaajëfatee ndax lu nekk si ñun ñëpp moo ko def si barke waaw. aywa kon mu ngi noonu di ko sant di ko gërëm li nekk si ñun ñëpp moo ko def si ñun Demba gis nga ba léegi rek on va continuer les ramassages Demba Thioune bu ko defee nga topp ma du ma bàyyi Demba ñëwal ma daal dem ci li nga xam ne moo di yaay Fall yi sang Cheikh Moussa Diagne mooy dugg fii di Daaru Kër Mor Khorodia ànd ak mbooloo mu bare bare soxna salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam ñu ngi màggal weer. yaa ngi am jàmm. ñu ngi am jàmm waaw tey ngeen ànd ak seen sang di sang Cheikh Moussa Diagne. tey ngeen dugg Daaru Kër Mor Khorodia ngir siyaar ji. mbooloo mu bëri mi taali boo si gisee nga xam ne am na lu muy yëg tey loo ñu mën a wax ci loolu. waaw ànd ak mbégte rek ak kontaante bu wér a wér ñu xam ne luñ ñu jox lu dëgg la ndax laa ilaha illallah képp ku ko téye day am ànd ak cawarte ak mbégte bu wér a wér ndax sang Cheikh dëgg la ñuy jox ak leer ak xam-xam waaw ak yar ak teggin tamit waaw ñu ngi koy njaaraamal bu wér a wér te kontaan lañ am ak mbégte bu wér a wér si bis bii. aywa mu ngi noonu ñu ngi koy ñaanal wér ci ak kontaante ci bés bi Demba bu ko defee rek ba tey du ma bàyyi lii di ramassage yi vous êtes en direct sur Sénégal 221 TV officiel actuellement nous sommes ici à Daaru Kër Mor Khorodia avec l'accompagnement de sang Cheikh Moussa Diagne bu ko defee rek ba léegi rek Demba ma xool benn góor yàlla ma leen xool benn góor yàlla Demba kilifa gi maa ngi lay ziar salaamaaleykum maa ngi am jàmm sama caméraman Demba Thioune Demba jege si ma Demba aywa kilifa gi yaa ngi ànd ci Sénégal 221 tey sang Cheikh Moussa Diagne ànd ak mbooloo mu bari mi di dugg fii di Daaru Kër Mor Khorodia ak taalibe yi koo si gisee da nga xam ne kii maanaam mbégte la ànd ak dëgg gu mat sëkk tey sëñ bi lan nga yëg ak lan lañ mën a wax. waaw kontaante mbégte jàmm dund gu sax dàq parce que li fierté la tey dañoo jóge ay dëkk ñëw ànd ak suñu sëriñ pour magalal sil ko bésam bi nga xamante ne moom la bokkoon jaayante ci seen sang bu tëdd gi Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru mi nga xamante ne moom moo woote woon
lii ci daaru daan ñaan jamono nag koo xamante ne mën na ko koo yóbbul fu ne ba yàlla may ko tey muy sang Cheikh Moussa Diagne mu leeral xam-xam bi fu ne taal ko fu ne tas ko fu ne ci adduna bi ba ñëpp ñëw tey santati loolu noonu moom moo ñu fi indi tey pour ñu bég wane suñu fierté suñu xam-xam suñu leer ak dëgg gi nga xamante ne borom daaru def na ko ci ñun kontaan ci yéen nag bég te xam ne adduna bi lii way na leen doy lépp leer na liñ manqué woon laa ilaha illallah la woon moom la maam Moussa indi woon fii moom la daan leeral taxoon waa Saloum yëpp bàyyi ko waaye tey waa Saloum yëpp a koy jàppaat waaye ci lan jaxase li nga xamante ne moom la fi woote woon bàyyi xaqiqa gi mu tegoon topp sariya te loolu noonu maam diglewu ko woon te sang Cheikh Moussa Diagne loolu la def ci ñun xam-xam ak leer moo tax tey ñun ñu ñëw pour ànd ak moom ci loolu noonu bége ko sante ko magalee ko te xam ne mooy borom jamono ñu koy jox message ku lu africain nag ak monde entier na jàmm ñu wuy waa ji te di leen bége nag di leen ñaanal jàmm. ma laaj benn question rek tey bu fekkoon ne bi tey jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy sang Cheikh Moussa Diagne si jamono bii nii lan nga koy wax ñaari baat yi mooy lan. kooku sama borom la moom ci moom laa sukk jébalu moom moo ma tax a teew kooku aw ma lu ma koy wax lu mooy di sakku ci moom saay su ne te di biral sama yëg parce que defar nañu soppi nañu dénk nañu teg nañu ci xam-xam ak leer ba fu ñu mënti kaa dugg ci adduna bi ñëpp xam ne ñii ay élément borom daaru lañ kon kooku dañ koy jaajëfal te xam ne ñun saay su ne ñu ngi delluwaat suñu njéebal di ko joxaat parce que kenn attanuñu ci adduna ku dul sang Cheikh Moussa Diagne ak moonu entier képp ku ko manqué di nga dee dugg safara barke la si laa ilaaha aywa jërëjëf kilifa gi kontaan naa ci li nga xam ne moo di ramassage Demba Thioune gars yi seen yaram tàng na bu ko defee Demba kii dama koo xàmme Demba Thioune kii dama koo xàmme daaw man a yow am na lu xam ne waxoon nañ ko maa ngi jàpp ci kàddu yi ba nga naan ma tey dañoo ànd ak mbégte goo xam ne xubul yaqin la maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax tey ñu daje war fi comme ni ñu ko defee woon daaw ñu gis ne mbooloo mi dafa gën a bëri comme daaw ren la ëpp tey ñu daje war fi lan nga ma mën a wax ci li nga xam ne aussi mooy siyaar bi sang Cheikh Moussa Diagne di ko siyaare ji ki nga xam ne moo di sëriñam sangamba fii daal ko moo rajo tey lan nga yëg. alhamdulilah bisimilah barkeb sang Cheikh Moussa Diagne njambi borom wax lu barar laa hawla wala quwwata illa billahi laa helma na la illa ma halamtana innaka antal halimul hakim jërëjëfe njambi borom wax lu barar ku baax dégg nañ kàddu gi amuñ lu dul mbégte ci li nga xamante ni moom mooy siyaare daaru ndax sunu sang buñ ànd ak mooy Serigne Touba ci jamono mooy yonentu yàlla Muhammad ci jamono mooy Seydina Ibrahima ci jamono mooy Seydina Isa ci jamono moom mooy ki nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moom moo yor leerul l'islam du ko defal ci jàmm ñi du ko def ci xol yi du ko def ci jikko yi ndax boo seetloo l'islam ci xol lañ koy yeesal ak jikko l'islam duñ koy yeesal ci jëmm l'islam duñ koy yeesal ci tur li tax loolu mooy yonentu yàlla Muhammad sahaaba yi nga xamante ne toppoon nañ ko ñooñu noonu seen jikko ja la defar ak seen xol ya waaye defaru seen tur ya ndax Ababacar ba muy jébbalu ci l'islam Ababacar la tudd Omar ba muy jébbalu ci l'islam Omar la tudd Ousmane ba muy jébbalu ci l'islam Ousmane la tudd waa ñun lan moo tax tey képp kuy dugg ci l'islam ñu ne dañuy yeesal tur jarul yeesal jikko la ñuy yeesal ak xol ak jëf kon ñu ngi lay wax na la sunu sang bii ñu ànd ak ma xam ne mooy sang Cheikh Moussa Diagne njambe borom ak lu ba daal Cheikh Fall mu borom Touba moom moo tukki woon moom mooy borom mission bi mooy borom 43 moom moo jaar tànki Serigne Touba ya nga xam ne moo awan ñaari dugg dig Ndakaaru moom sang Cheikh Moussa Diagne moo ko tollanti tey kon gëm nañ ne mooy Serigne Touba tey si jamono mooy Cheikh Moussa tey si jamono mooy kullu rijaalu laay boo xamante ne mos nga yor leeru yàlla du ko yenu ci lislam sang Cheikh Moussa Diagne moom moo représenté tey la adduna bi kon ñu ngi kontaan di wax ne jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne njambe borom Daaru waa TTV ñu ngi leen di bëggee bu baax waa TTV ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne yàlla seen télé bi jëm kanam ci kàttanu laa ilaha illallah barki njambe borom ak lu bara yaakaaru jàmm ñi jaa ngeen jëf ci aywa kon jërëjëf kilifa gi defoon nañ ko daaw fekkee ko ren yaa nañ ko fekkee doon incha allah kon bu ko defee rek comme ni ngeen ko gisee xam naa nag caméra bi du mën a yomb ndax mbooloo mi dafa bëri lool ni ngeen yaakaar ne liggéey bi dina ko demee
Thank you.